partage vidéo bi nag képp koo xamante ni abonné go maa ngi invité nga daal ñu abonné te aussi ngeen partage vidéo yi ngeen like vidéo surtout beneen like bu baax dañuy yokk doole. Elaas Juuf dafa bokk ci dossier bi pour indil ma histoire bu may setal man ndax Elaas Juuf mi dafa am histoire ak lii ñuy àtte muy viol jëlal histoire u Elaas Juuf mii ma teg ci PV bii mooy PV bi ñu ko daanee woon France mënu ko liiral Elaas Juuf mii jikko yi mu amee bi ñu ko giiñee viol est-ce que man am naa fi benn jikko boo gis ci man ndaw sii giiñ Elaas Juuf viol bi xoolal ba xam moom jikko yi mu yor gis nga ci benn ci jikki kii toog ñu ne ko nan la Elaas Juuf def mu ne Elaas Juuf lu mu néew moom d'accord na ne génnee na kanamam awraam wan ko xale bu jigéen bi ne ko xoolal Elaas Juuf nangu na ko weddi wut ne moom def na loolu xale bu jigéen weddi wut ne itam doon na ko jéem a fuqarti pour teg pour dindi tubayam waaw Elaas Juuf nangu na ko mi ngi ci PV bi boo duggee internet léegi gis ko xam nga kon loolu Sonko defuk te Elaas Juuf moom nangu na loolu bi ci desit mooy ndaw si lu mu néew biñ jëlee bi kiis bi ñëwee daa jël kilootu Elaas Juuf bi kiloot bi waaw kilootu mètre Elaas Juuf teg ko daa di dem jëli kiloot yu bay xaaral ma wax la rek xam-xam laa lay wax de man wérante wu ma ak Elaas Juuf de xam-xam laay wax nii damay nettali jël kilootu Elaas Juuf teg dem wut ay kiloot yu bari dajale ko teg daal di woo ndaw si ne ko ki la doon violé génneel ma tubay ji mu soloon fii ndaw si waaxu ba ca kilootu mètre bi ne ko bii la solo waaw war a dugg ne maa moom kiloot bi ñëw ko bon kañ léegi li mu njëkk a def mooy lan la njëkk a def mooy dafa jël portable am téléphoné yaayam ne ko man de dañ ma doon bëgg a violé yaa ngi dégg ne ko dañ ma doon bëgg a violé léegi mu ne ko yow mënoon ngaa wax sa ndaw sii biñ ko violé te suur ba mu wax ko yaayam mais waxu ko yaayam kon sa ndaw sii non mu wax ko baayam ndaw si mu ne ko ndaw si bi mu paree lu mu def woo ñaari xaritam wax leen ko sa ndaw sii de violé nañ ko waxu ko baayam waxu ko yaayam waxu koy xaritam kon de xanaa sax mënoon ngaa wax sa client bii mu toppandoo sa ndaw sii ndax ñu mën a gëm ne nañ ko violé ne ko sa ndaw sii keroog bi nga xamee ne ndaw sa nga violé France dañ koo jël yóbbu ko ci am médecin bi def ne am na xoosu ci yaramam sonn na ba pare dafa am li ñuy wax traumatisme maanaam xel mi dafa jaxasoo dafa tiit parce que nag xam nga magum 60 ans rek bu génnee tubay wan la ko nag war ngaa mën a tiit loolu moom dàq na mag boo xamala ak gone dégg nga ma nga daal di mu ne ko léegi nag sa ndaw sii da nga koy laaj ba xam moom ba mu demee ca médecin ba ndax médecin bi wax na ne dama koo xosi ndax médecin bi wax na ne dama koo dóor ndax médecin bi wax na ne gis nay gajji ci yaramam est-ce que médecin bi wax na ne moom dafa am traumatisme dégg nga léegi nag daan ne ko te ndaw si sa ndaw si yow am na lu mat ñetti weer di dem di jël ay rendez-vous ci médecin bi parce que mënutul woon nelaw ndax tiit xam naa la mu ko woon dara yi dégg nga léegi nag yow sa ndaw si laaj ko moom kañ la gëj ci médecin bi ko doon defal prélèvement yi depuis keroog delluwaatul ci médecin ne ko man dama ko gis sax muy way ay wayu séeréeram di fecc waaw kon donc kii moom jàpp naa ne sore naa sa ndaw si daanaka kon histoire u Elaas Juuf nii waaw na ma lay ci nga xam ne man violé wu histoire u Adji Sarr ak ndaw si yi gi ñoon ak Elaas Juuf viol bi ñoom ñaar ni ñu wutee doy na sëkk ci ne Adji Sarr bi kenn violé wu léegi nag foofu rek laa koy tënkee biñ génnee ci biir bureau doyen de justice bi waaw boo ko seetloo xaw ma technicien bi dana ko mën a génn dem déet Elaas Juuf moo njëkk a génn waaw bi mu